amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. bàyyi naanu Cheikh Yérim Seck ak Kader Dia jërë ngeen jëf mbokku internetu Archi TV di fi taatane ay xabaar ñu ngi leen di fàttali ngeen wéy di abonné te activé cloche de notification bi ngir rek bépp xibaar buy jaar fii ngeen mën a bokk ci ñi koy njëkk am comme niñ ko waxee ci door dañ koy door rek doore ko ak Libération ñaar ñi nga xamante ne rek kii di journaliste ak kii di chroniqueur bu Sen TV di Cheikh Yérim Seck ak it kii di Kader Dia bu Sen TV ginnaaw bi nga xamante ne rek yoon tegoon na leen loxo ci ay wax yoo xamante ne rek ay kaddu yoo xamante ne rek yëkkati woon nañ ko moom kii di Kader Dia doon wax rek ci mbirum arme loolee waral ñu dal di woon koy jàpp ba fan yi rek mu nekkoon en garde à vue waaye itam ki nga xamante ne rek moom moo di Cheikh Yérim Seck ginnaaw rek kaddu yi nga xamante ne rek yëkkati woon na ko ba loolee waral ñu toppoon ko doon ko wala boog ñu tegoon ko loxo doon ko toppe lii di diffamation ak diffusion de fausse nouvelle ginnaaw bi nga xamante ne rek am nañ sax ay retour de parquet bu ñu sukkandikoo ci ay xabaar ñoom ñaar ñëpp bàyyi nañ leen kii di Cheikh Yérim Seck ginnaaw bi nga xamante ne rek gise na ak kii di procureur daal di nañ koy bàyyi waaye li nga xamante ne rek moom moo di ab dossier dañ ko classé sans suite maanaam kenn toppeetu ko dara moom journaliste bii di Cheikh Yérim Seck waaye nag kii di Kader Dia moom itam ginnaaw kàddu yi nga xamante ne rek yëkkati woon na ko doon wax ci mbirum ay arme ba waral ñu tegoon ko yoon moom itam dal dinañ koy bàyyi waaye nag topp ñu ngi topp ba xam ndax moom mi dañ ko bàyyi di ko topp wala moom it dañ ko classé sa suite kon daal ci gàttal ñoom ñaar ñëpp daal dinañuy libre di Cheikh Yérim Seck ak ki nga xamante ne rek moom moo di Kader Dia nekk chroniqueur fële ca Sen TV jërë ngeen jëf mbokku internetu Archi TV wi leen di abonné te activé cloche de notification bi